En 1963 la bàyyi taalif téere bi ñu ne mu ngi ko taalif ci ajam gu mujj mottalee ko minan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ciy tagg moo tax mu ne a tayfun ndax li ceeneer la saraa boo xam ne royaat na muy doxu guddi am ann rak bi walla sama ngawar gi muy sama waruwaay yamma ma dafa jublu mawaatina xayri naasi ci dëkkuwaayu ki gën ci nit ñi sama ma boo xam ne dogu na li sayri ñaal dox dafa mel ni dafa bëgg a tagg yonent bi waaye ca xësal la nekk mu ne ndax lii mu nekk ay ceeneer la walla ngawar yu mu war la yu jublu ci dëkkuwaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne waa hal yaa turaa ndax di nga xam annii naka man aniiqu dinaa yësal bi baabihi ci buntam ya wa am si may dox bi tëdiibin ci ànd ak yaru musalliman di ay aji nëyu li taaha ñaal yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam unaaji aminallahi qaazina sirrihi wa mu'ti zawil faaqaati kanzan wa maxnama mu ne unaaji dana déyaaleeg man aminallahi kóolute yàlla gi muy kan yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaazina sirrihi ki denc ay mbóotam ndax mbóoti yàlla namm yépp mu ngi ko denc ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent boobu nag o mu'ti zawil faaqaati mooy jox ñi xaajowoo ci yàlla ci ñi ñàkk ñi kën seen ndëxanteef wa max na man ak ko ne unaadihi dana ma xoo ko taaxa ci turam bu ñuy wax taaxa munxaminan ak turam bu ñuy wax munxamina muhammadan ak turam wu ñuy wax muhammad ataaka dikkal na la qadiimun bëkk néeg shaaibul fawdi ku aji bejjaaw ci njubbu mu'diman te aji ñàkk maanaam lii yépp bàyyi mu ngi koy wax ngir cofeel gu mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax yëf yi xësal la mu ne a azkuru ndax dama lay tudd xaali sama mbir am kafaaka walla doy na la wa innama takarramta li am mbir naka lii mbir takarramta tabe nga lii ñaal ma min qablu ci lu jiitu lii maa te la nga xam ne kunta nekkoon nga mun zaman di aji takkoo moom maanaam li mu bëgg a wax mooy bi mu nekkee waxambaane sopp gi mu soppoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi daan ko may ay maye ki xiiwal gannaaw bu mu demee ba màggat bejjaaw
ñëwal yonent bi ndax dafay jàmbatal yonent bi lan la soxla walla dafay xoolaan yonent bi yàlla yonent bi may ko comme nim daan ko maye. mu ne makaarimu ahlul juudi fii ka tajamaat. mu ne teraangaay ñi tabe yépp tajamaat dajaloo ne fii ka ci yow yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mboolem kuy tabe ak teraanga ju mu mënta am ñu ko limee yooyu yëpp dajaloo na ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. faqad ishta dund nga asqa naasi di gën a tabe ci nit ñi bal li fi nekk dumta sax nga akrama di aji tedd. mu ne wa jiitu ko dikkal naa la abdan ab jaam boo xam ne daari an muy aji toroxlu wa mutasabbisan di aji jàpp fa awliyan na nga méngale iltifaatan ak gestoo xaadiman ci jaam bii kii ñëw di la liggéeyal jaa a dikk na muxrama di aji ñàkk waaye ku bari cofeel ci yow. kooku mooy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. fa innaka naka yow yonent bi xayru naasi yaa gën ci nit ñi min xayri ummatin jógee ci xeet wi gën ci xeet yi qad daxawta xoote nga mu am mi man di aji matale ilaa xayri mawlan jëm ci buur bi gën a tedd yàlla.